ginnaaw bi nu sant yàlla julli ci Yonent bi di sant Serigne Touba ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha yàlla na fi yàgg lool ci ànd ak wér naa yi mu naalal lislaam naalal ko Serigne Touba mu àggale ko sagoom di siyaare bu baax sama seen sunu notre moo fottu le Baye Fall de Ndame noble Dakar bu talaa de Koki Ziar de Touba taw fépp propriétaire de Bakhdad Serigne Khadim loo Gaydel Borom Ndame yàlla fi yàgg lool ci ànd ak wér loo naa li nga naalal lislaam naalal ko Serigne Touba yàlla na ko àggale ak sa sago te mu ànd koog yow nga jiite jumaay Bakhdad ji téeméer ak tàmbali tey yàlla man na ko yàlla la ko yàlla defal man nag daañu ma ne woon dugal nga ne taalibe yi sëñ bi nee na loolu nga ma waxoon waaye ñu ma jugee ba taxaw rek sama yëpp yëpp doogo mooy sëñ bi taalibe yi nee na ndax nag yow loolu war a wax rek danga ma koo defal ba noppi sa jëf daa jiitu ci ñun say kàddu dëgg la sa ndimbal ci ñun jiitu na muy agsi ci yow wallaahi ba nu nekkee ci suñu biir wéy jur booba nga nu moom Cheikh Samba Diarra daal yow ma àll suba ci tey musula tàggoor gi di ñu may di yari ru booba tey diggante dugat yi mu xam karo la xam turi taalibe mu doy xam seeni baay xam seeni ndey xam seeni kër ak nañu day bu ne mu ràññalee jëm xam ne ma nga jeg ña fay jiital toftante ba tey xam ku ñu daal ba dootul fay ak ku ñu tànk gi ba jëm xam aji wopp ak aji wér ak kuñ fekkeel ba mu wér xam aji toppet ku nu ber xam fañ loo rek xanu yam lii moo ñu tegtal ba fi tey ni ab sëriñ du ko nu jël yow kenn jéegi la dañ laa waajal léegi taalibe yi dañuy yuuxu sëñ bi ne ma nawet waa ñu yuuxu yi ma ne ko ah yuuxu yi nag am na ñoo xam ne jaral na leen sangu saafara ku mu xal wa ngir lii ko dégg c'est pas donné à tout le monde de yuuxu yi ak sëñ Ba yóbbu ñi léegi nag lu ne pour di dégg yuuxu yi mënu koo dégg dangeen def lii day firnde rek amul da ngay def lu kenn deful ñun yow rek lañ bëgg adduna bii bu ko yàlla tuggaloon suba nu koy dem bisu penculoon ginnaaw suba ginnaawaati suba ku ne dem sa kër yàlla ne fii ngeen ne neexuma damaa bëgg ngeen delluwaat adduna bu ñu ñëwaatee diine yëpp danañ wër ba dajaat lislaam wër mu jati yëpp dafa yem ci Sëñ Tuubaa wëraat la ci biir sëriñ si daan naa dina la ba tey yaa ngi koy sunu pas-pas ak sunu bëgg ak sunu yëg-yëg rombul lenn lu dul yem ci sa jëm rek loolu daa ba taalibe yi dégg na xam nga am sëriñ wetti néeg man a waat yow sëriñ bi nga jébbalu murit la loolu dafa neex loolu fi yam dala dañuy dox ci mbedd nit tam ñu ne man de seen sëriñ bi kër sëñ Saliou laa mas a daje moom maa ngi dégg ko naan vidéo ba ko sëñ Sidi Mokhtar dajee wax ba bég booba laa ko ràññee am ko naan la li ko sëñ Mokhtar wax dëgg leen ndax da ngaa siyaare ne ko ful ko pièce ba fa la war a dellu suuka saa yi nii moom la dibi woon mun la waaye da nga dem ba gunge ma sama bosu bopp bi ba noppi keroog nga ànd ak sëñ Mountakha mu jàpp ci sa loxo ba ca kër sëñ Tuubaa ñu jóge Daaru Minam mu ànd ak yow ci jàng bi ñu noppi nga tàllal loxo mu ne la demaat ba ca kër ga nga ñëwaat ba ci saal ba mu del loxo mi teg yi teg ko ci sa jëmm ji bi nga ñibbisee ci nga ñu xool di sa bët yërmande yi la ma gën a neex ci yëf yi mooy lu mu xumb ak lu mu xat-xat sama sëriñ moom ndigal rek lay def mun la waaye da nga dem ba gunge ma sama bosu bopp bi ba noppi keroog nga ànd ak sëñ Mountakha mu jàpp ci sa loxo ba ca kër sëñ Tuubaa ñu jóge Daaru Minam mu ànd ak yow ci jàng bi ñu noppi nga tàllal loxo mu ne la demaat ba ca kër ga
nga ñëwaat ba ci saal ba mu jël moo xam ne teg yi teg ko ci sa jëmm ji bi nga ñibbisee ci nga ñu xool di sa bët yërmande yi la ma gën a neex ci yëf yi mooy lu mu xumb ak lu mu xat-xat sama sëriñ moom ndigal rek lay def bis bi ñun ñoo la ko ñaan biñ la ko ñaanee tontu woon da ngaa def ba ci sa sëriñ ña ko njaboot bi ma boole nii samay mbokki taalibe sama taalibe mosoo ko wax ne ci kanamu sëriñ nga ne ko mbokki taalibe yi nga ma boole moo doon ñaan bis boo xam ne dañoo bëggoon ñoom ñëpp jëmmal seen jëmm yeeg ca sa bàpp ko te bokk ko noonu la ko wax ñoom ñëpp ñoo bëggoon a ñëw jëmmal seen i jëmm ci sa bàpp ko te bokk ko sëñ Mountakha ne ko loolu bu ko defee mën nañ ko defal dana mu xam ne loolu dégg naa ci te ànd naa ko moo waral nag bi ñu waajee bis kuréel yi ngeen defoon kenn ku ne lañ ko waxoon mu ne kat moo xam ne ci 48 heures accélération am na ci moo xam ne moom moo xam cuisine moo xam bâche moo xam solo moo xam xaalis ba ci wëlis yi lu mu ci mën a doon kenn ku ne wàll nga nekkoon di ci dox 48 heures yi am na accélération bu ci am moo xam ne sa nit moo am loolu loolu nag li ko sabab mooy liggéey la bu suñ ko wàlloon bis bi day bisu taw feex ndax sëriñ bi moom dafa ubbi ci suba gi rek dégg mbégte moom da koo yendoo mënuñu xool di nu ree nu koy xool di ko ree te ñun nag loolu mbégte nii mooy faj suñuy aajo waykat bi daal ne sëriñ bi foo jublu yàlla jublu boobu mu bëri ma foo dëgg yàlla sotti doon naa daan na ko ni sa réew yu nekk nii dee nga far leeral ma war ma sa kanam bii far muuñal tey nag loolu da nga doon dimbali nee naa la bi nga doon moomee dafa yàgg li ma la wax ci bisu Korité am na baat boo xam ne ma permettre ñu ko dégg ay as bi nga xam ak li nga dajale ci mbooloo non non sëñ bi moom la wax garab gi ci buntu kër gi mu naan ne fa la ñuy toog di jaww mais sëñ bi moo ko jëmbat garab gi moo ko jëmbat ñi mu uufoon tudd leen tey am nañu doom ba ànd ak seen i doom ñëw fii di si ànd loolu du doon ak kenn dégluñu deuxième benn ci kanam ay moom déglu ñi nga yoroon tey ñi ngi def entretien ñëw ci yow tey ay réew boo xam ne li ci ëpp ay ingénieur lañ kenn fu ci ne ci barab yi ñu ne fa liggéey yi gën a kawe ci réew mi ñu dénk leen seen teewukaay ñoom ñu def la te lu ñu am indil la ko ndax bi ñu yoree suñu gërëm ak suñu ñaan gërëm xeebaloon ko ñu naan mbir mi du dem sëriñ bi ànd xale yu ndaw yi ko topp xale yooyu nag tey ñoom am liggéey am xaalis di xool li nga bëgg lu di ko def xale yoo doo màgg kon nag fajum aajo ñi ngeen di defal bis bii nga dimbalee nu ko sa bopp nun de loolu noo ngi lay ñaan nga ñaanaat na sa sëriñ ba bis bi at mu jox ngal la loo ngir jëm sëriñ Tuubaa dégg ko may bis bi loolu daal ngir jëm sëriñ Tuubaa dégg ko may xam nga tey penc mi fi am tey sëñ bi neex na kuréelu xas yi ci dëkk bi sunu mbokk taalibe yi buntu kër sëñ Tuubaa yëpp kenn ñëpp di ñëw 8 heures suba ñu tàmbali kuréel jàng kasaay ñu gënoon a gis ñuy gisante ñuy nem ma côté kenn ku ne di saafante sa morom murid bu nekk di gis sa morom yëg ci moom di sëñ Tuubaa kenn ku ne sa jëmmi morom gën a la sa bopp xanaa loolu rek war naa sabab gis bi am tey gis naa ñu bëgg leen ñoo xam ne dañ doon jamono ya ñuy jàmb ca rek si yaa leen gën a gis ay kuréel yoo xam ne bi ñu ñëwee tey ku jàng dox sa morom bëccëg bi doon maanaam suñu defa saa yi boo xam ne da nga ciy dégg nga xam ni sama am di Cheikh Massamba tey dégg na sëñ ma doy sa tey dégg na sëñ daaru dégg daaru musi daaru salaam daaru bi naan daaru yëpp da nga ñu tey fii sëñ
moom la wax màggal sëñ bi daa wax sëñ Moussa daaw bu maa bis diggante ak nga umra ka ziar am nga yooyu léegi bis yooyu moom la sëñ bi dajale mooti bépp suuf yi ci barab bii dafay faj aay bi ñuy am lu néew fanweeri at la ñu def élection 2000 du ma la jox rajo élection 2000 Abdoulaye Wade di sa Diop Rémi ak Abdou Diouf barki si tubaab lu ma di wax biir mu doog ci ne biiram gis nañ ni day bay na sa retour sëriñ bi dama ko jàppale mu xëy na ci sëñ Saliou Mbacke kuy di sëñ bi ni ko Mbacke réew mi boo ci waxul beneen bari na la fi tuur sëñ bi ni ko lii tey beneen tuur fi yow laa koy sas sëriñ bi ni ko lii tax beneen tuur yi tey beneen tuur fi yow laa koy sas boobu amul fanweeri at Mbacke si ko sëriñ Saliou ni ko xasida sàngam xam nga mooy xasida Bakhdad ak ñu ko boo demee def ci nangam lim ni ko Khadim Ba mu ni ko laaj mu ni ko boo defee nangam lim bu fi benn dox ko dere tooxee nañ ma jënd ci xasida si Bamba ñu def ak yéen ñii xam nga li may wax soo naaw daal nga dem ba ci Sëriñ Saliou Touba siyaare Sëriñ Saliou ni ko Mbacke damaa bëgg nga ñaanal waa Thiès ndax waa Thiès dañoo jàmbaale lool ci Sëriñ Touba da nga leen ñaanal fa leen di séenaale Sëriñ Saliou ko bu ñaanal bu ñaanal gars yi am na loo xam ne jot na mooy àndandoo liggéeyal Sëriñ Touba moom mii jant na xam ngeen jant bi heure bi génn waaye bu fa yéree day fekk jant dafa baaxoo soo ak fenk sëriñ bi bu ñu ko soxla aw dagg li muy dagg faaw muy wéet di ko nam bu fekkee da koy nam la kenn mënu koo gis ku fi ñëw gisoo ko na nga sant yàlla ku fi ñëw gisoo ko na nga xam ci ñun la nekk bu nekkee ñu la mel ni sëriñ bi ñoo koy ñaan yàlla fi la dëgg kon bis bi bu déwénee ku teew na ngay wax incha allah rabbi ku ñëwoon nga am ñoo ngi dàgg wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuh su Modou Mamoune sëñ bi nee na li ngay jàngee ak mbokki taalibe yi ngeen may ko bu ñëwatee la ko xandari te mu sante mu jàppaleen ko foofee waaye lay taxaw bi bu ne daal dinañ ko jàppal foofee ci mu sant jërëjëf nee na daal gàntoon bis bi nag dañu wax ren rek la koy def ndax dañuy gise bi ndax li dox sama digg ak yéen ci ñaari at yi keroog bu waa Cité Senghor yi ñëwee fekk fa moo taal mi ak yeneen i bokki taalibe fan yooyu dama génnul ma gis leen ci biir ñu sakk woon ab ziar man leen woon nañ ma ci déglu moo taala mii ne ma Ndakaaru it ñu ngi koy sàkku ma ne ko nañ ma ci déglu yooyee nag laa dajale woon ñu def ko tey jii waaye fii lan laa bëggoon mu yem fi waaye kii moom damaa xamul na ma koy def rek fi ma jaar dafa bari ndax ku bégal sëñ Touba luy bégal Serigne Touba bégal Cheikh Massamba bégal sëñ Modou Isa man dama koy nangu kon mu ngi noonu sëñ bi nee na kon nag nee na bisu siyaar bi kii léegi du xale da koy jàpp incha allah léegi nag jërëjëf loolu daal yow rek la am sëriñ yow rek la bëgg taalibe yi li ma la wax rek kenn ku ne ci ñun bu sañoon suba ngoon ku dégg ba cëkk ñu ngi fi sa kanam fu nuy dox ci mbedd bi yaa ne suñu xel bu duggee ci oto yaa ne suñu xel bu nuy nelaw yow la ñuy génn di ko def nun dañ laa bëgg te loolu nag Serigne Touba la ko fayee nii ndax bëgg gi nga bëgg Serigne Touba ba yebale ko dara moom la Serigne Touba fayee tur bi lépp ndax moo di wax di xawaay ne jëlee si na daa boo fii xitman yi boo xam ne maaraam ku sax ci dima liggéey lu mu bëgg rek moo koy defal Serigne Touba ne nag ku jël sa kilifa def ko ni buur
boo génnee ci say morom doon buur ci sa jamono ña nga jamono teel ngay seetlu sax ngir seen kilifa doon buur loolu nag la yàlla fay xam nga ni lii dafa neex Cheikh Taalib Ndiir nii Cheikh Abdoulaye Cissé Modou Cheikh Taalib Ndiir dafay ni Cheikh la Cheikh Samb lu Babacar Samb di wax li ci poste yëpp la génnee wax te loolu sëñ bi xam nga lu ko waral ak bëgg sëñ Ndame Ndiéguène ñii day nekk fi ba Fatick sëñ Cissé Ndiéguène alaaj dama Ndiéguène alaaj dama Modou Ba bu bàyyee lépp dafa naan fi ba bët set boo ne ko def leen rek ko waral muy ak bëgg say mbokki bopp kenn gëstu ñoom dañoo dem ba léegi ñoom damaa àgg ci dafa toog ñoom la liggéey xam nga ne suuru maam bii toog atam sax mayu ko muy teew ci jotaay yi boo waxtu bi su ma teel la ñu xëy si maa ngi dégg sa taxaw yàlla bu defal ànd ak ñun lii sëriñ loolu xam nga lu ko waral ak bëgg loolu mooy defar nga aw moo ko defar jàpp nga ñëpp jiital nga jàpp sa tam ànd ak kër nga ma gor képp ak sëriñ bu rek di ak moo ko jàpp ñëpp a jekk loolu lépp ak bëgg mboolem mbokk taalibe yi ci dëkk bi mboolem kilifa diine yëpp kenn desul kuréelu xasida yi fu ne bàyyi moo leen ba tey ñëw fii Ndakaaru kenn desul Louga Ndar Mbuur Pout fu ne Sénégal yëpp sëñ bi dajale ci sa kanam xoolal sëñ xarit am yi doon ak bu fi teewee teewoon na bi sëñ Cheikh Bamba Touré ak njabootu sëñ Saliou Touré képp te loolu lépp sëñ bi boo ko dajalee rek day dellu soit ci ak bëgg fi mu ne nii nag maanaam def ko loo xam ne ñun it faaw la ñuy defaat ndax dañ laa fekk ci say principe wax a wax ba nga fekk suñu suñuy principe te loolu daa war a amuk can wëlis yi yaa ko moom li ci nekk yaa ko moom noonu duñu détaillé ndax gisuñu ngay détaillé noonu duñu détaillé ndax gisuñu ngay détaillé boo demee Touba en gros ngay doxe moo tax ñu nit bàyyi na noo détaillé en gros daal lan lay dox say wëlis a ngi noonu yaa ko moom mboolem mbokki taalibe yi ñoo la ko dox en gros bii nag moor jarul la détaillé waaye ku ko ne jàpp lii xam ni lii moom en gros la léegi en gros bi nag ndigal lii nga nu may ne nu may naa leen ko moo bëgg léegi na nu détaillé waat 50 murid laa bëgg kenn ku ne jox ma ñaari junni ñu jëndee ko ndigal lii nga xam ni ñaan nañ ko ko sëriñ bi may ko ko ku ma fekk na ma taxaw nga ni ma am ma ni sëriñ bi am yow moom say am ñu yokk na boo bëggee ak koo bañ a waaw nañ ma ne am rek am laa bëgg ne nga am képp koo xam ne da nga koy joxe nag na nga ci boole am sëriñ bi léegi bi nga xam ne moo jëm ci nag yi ndax siyaar bii siyaar la boo xam ne day ubbi rek yi Modou mbir gi am de Modou ñaari junni ummu si sëriñ bi nee na moom it daf cee bëgg ndax bu leen nangu lool nee na sëñ Tuubaa dana leen bëgg ci liggéey ak moom ci jëmmi boppam nee na damay bañ nag seen lii dara rëcc ma ci ma nit nee na moom it mu am ci moo tax muy barkeelu sëñ bi nee na dañ ma ni nee na man maa ni ku may dox na ma ni am nee na nag sëñ Badou daa am lu ma xool sama maamu jooja ne ko waaye waaw jooja bu la ne jàpp li foofu rek nee na moo tax am ji nee na foofu rek nee na boo ko leen nag sëñ Badou ñoo koy def nag sëñ Moussa Lo moo gis sa suñu sëriñ nee na ma am Moussa Jara joxe na léegi moo tax ci màggal bi nun noo jaayante woon a sëriñ ndax dañoo koy gis mu dàkk ñëpp nag ma ñëw rek wéem yaa ngi agsi na ñëw moor loolu daam nun gis ngeen daal waxoon faral wallaay liggéey sëñ Tuubaa bu jeex naa gën fii ak murit duuf yi moo ta wàcc ñun ndax ne xamuñu yooyu lu jeex ñu naan beneen ba keroog ñu koy fekk ndax kii ne la ba nga joxe sa bopp di nga mucc
garanti la sax laa koy def te yeewu ko te nga def si at bi dama koy def lu ne. boo ko sa giiru dund la moo la liggéeyal. ah Mouhamed Ndiaye moo ñu am. baax yow ñëwoon na ma am dama jënd jëm ji ko waaw. màggal gi nag doo nekk ci sëriñ bi ci internet bi la ko bokk daal di publicité dañoo dem YouTube rek gis ngeen nag bu dugg kër la sëñ Moustapha lu xew lu ne si Khadim doo koy def koy fekk boobu kenn du koy tudd yaa ngi yow nag sa buntu section di ko bëndee say dëkkandoo léegi sëñ bi moom day na ñoom ay nagam bagage yi bu yàgg or bër moom yeew nag ba ca pot laat ba ca àggal ba du jaar buntu këram dee ci yow Moussa Lo te buntu mairie ba ku ne yow sax nag nee naa yee da ngay bëndi say dëkkandoo fekk nag sëñ bi moom balaa ngeen Touba moom fa def léegi loolu nag ñun biñ gisee loolu ñun moo jaayante daaw bi Khadim Serigne ne ko bu déwénee ñun taaj bi lépp nag nag yi dañuy fexe mën a gétt boo xam ne bu ko xoolee jàkk xam ne gétt gi nii ñu jébbal ko sëriñ bi lu ko sopp def te nee na liggéey ba daal nag sëriñ bi waxaa dafa xoonam ko sëriñ bi di ñaan na ñàkk koo xooloo ñàkk faa dem teew ko faa dem teew koo xaaj ko liggéey boobu nag bu ñu liggéey fii ci Ziar bii dana xam liggéey boobu tàmbali na moo daal ak ñi taxaw fukki nag la mu waxoon biig tugg ci la ko defee kon nag ah Mamoune loolu moom waxoon nay wax moom it keneen wax nay wax ku ne wax nay wax na considéré par une personne nag à ce qu'il a dit mais regardez ce qu'il a fait moi daal moo ñun ñoo waxoon ñëpp moi daal moo ñu commencé première moom jël na man nag damaa defoon dañuy bàyyi ba tabaski la war a tàmbali waaye dinañ soobee yàlla sax baat moom ci ren yi ak la ñu koy ren nag moom li ngeen dégg ba léppee loolu li waral ko yow li ngay communiqué que sëñ bee bàyyi waaw yow moom loolu la jublu ndax yow yéen saa yi sëñ bi la rek jox naan la maa ngi waat de màggal di ko defee da nga daan jiit ne ñun nag mais communication bi ñëw moo tax nag waaye Mor moom mooy day ñëw gaal dugg génn daal dem Dakar dem Pape gaal ak Mor nag. waaw Pape Pape lu bari sama bi. laajal détail bi ku ne la mu yor na ko indi. Mor mooy mu laaj détail bi. barke borom daam. nee na lu waay yor moom léegi nag. lu waay yor na ko indi. léegi nag lu waay yor na ko indi. sëriñ bi dañoo defal li ñuy yomb lu waay yor xeebuñu dara na ko indi. lu waay yor na ko indi. sëriñ bi dañoo mën ziar annuel. mbaa mi yaa ngi leen di yéen ñi bokkul rek ziar bi. ziar moom dañoo def ba dajaloo mi ngi nii. say wari sa ngi nii. àddina di ci déggoo ngi nii. waaye ñaan bi ñu la ñaan nag ñu la. noonu ko dagaan nga may nu ko. ndigal loolu nga may nag moom la ñuy jéem a joxe ci jamono bii. Modou Mamoune Modou Mamoune jërëjëf Modou Mamoune Modou Mamoune jërëjëf Modou Mamoune waaw addi sëñ Khadim Lo dama bëgg ku fi teew ku ne nga wax saw làmmiñ sëñ Khadim Lo mi macha allah ku ko wax yàlla nga gudd fan ci sëñ Khadim Lo mi macha allah man mi bàyyi sëñ Modou Gueye macha allah sëñ dama bëgg nga ñaanal ma sëñ Modou Gueye macha allah ma siiw si am ci oto di ko dawal sëñ Khadim Lo da koo jar macha allah sëñ bi nee na macha allah macha allah macha allah macha allah lu waay yor na ko sax macha allah monsieur Badou maa ngi moom it macha allah macha allah macha allah da nga koo jar macha allah macha allah lu waay yor na ko joxe borom naam nee na Bakhdad bépp suuf yi ñooy faj aajo yi bépp suuf yi ziar leen bépp suuf yi ñooy faj aajo yi. macha allah. waaw loolu moom kay. jërëjëf Lo. yaa ngi doon daal di
addiya ji daal la ñu noonu almet beeg biir bi daal di ko ci teg mooy lu la soob rek amuñu mënuñu xalaatul waaw lu la soob rek loolu daal te lay ñaan yàgg ba nga ànd ak wér léegi nag le 21 mai le 21 mai Serigne baa ngi koy yëgal ñëpp te di leen di sonn Serigne Modou Mahfouz Mbacké bu Serigne Modou Makhtar bu Serigne Cheikh Oumar Ba da koo tuddee ak bis te Njaaréem ah nga ne dégg nga yéen a bëgg loolu nag man du ma ko def sëñ bi moom du ma ko ñaan ñaari yoon sama yoon ñëw bis bi daal sëñ bi daal leer na nu ko wax te xam ne gisu ko boppam ñëw bi mu dem nag man moom du ma ko ñaan kii ba man du ma ko ñaan ñaari yoon mat si quoi moo ko le 21 mai sëñ bi nee na ko ñëpp waajal te na ko ñëpp bàyyi xel samedi bii di ñëw nag ci le 14 mai ci la sant sëñ Baye As moom ñii déggoon ñu ko borom daal Mamoune loolu ñii rek la ko tuddee. invité d'honneur sëñ Moussa Mbacké Kabar ñii la léegi d'honneur bi ak pare bi yëpp Mbacké jébbalaat nañ la ko te bu gis baa lu tax nit ñi toog sa ginnaaw ànd ak yow nga wax nu noo ko bëggee rek nu doxalee ko noonu sëñ Moussa nee na si Khadim loo yow it noo ko bëggee rek waaw loolu daal jërëjëf. jërëjëf sëñ Modou kon mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu fas yéene yëkkati kàddu yi cant ñun taalibe yi borom Ndame yi ñun wóolare yi borom Ndame yi ñun dëkkandoo yi borom Ndame yi ñun doomi borom Ndame yi ñun soppee borom Ndame yi Mamoune sëñ bi nee na dafa bëgg nit ñi reer. sëñ bi dañ ko ñaanal bis bi tey ba may ñu may naa leen ko sëriñ bi bis bi dañ ma koo ñaanoon may ñu ko am lu nekk ci ñun loolu bëgg nga dimbali ñu ñu génn ko loolu jërëjëf loo yow borom yërmande nga jërëjëf ñun soppee borom Ndame yi ñun ñëpp ñoo maase loo di yëkkati suñuy kàddu yi cant di yeesalaat suñuy laxasaay di jógaat di defaat suñuy engagement ci sa kanam di la wax ni lii ñu def tey jii rek sàkk ko ñeew bala may ñu ko amuñu soppay la amuñu lu la mën a fay xanaa dañuy jéem rek Modou Mamoune wax ko sànq njaboot gii am na ci ñoo xam ne yaa leen uuf tudd leen du ñu demee tey bay àndaat ak seen i doom di ñëw di taxaw di leen ziar fii njaboot gi màgg nañu te loolu lu ñu am yow la saa yor baax na teewoon suñuy waajur teewoon suñuy mbokk loo nga ñëw def ko ci ñun ci saa loo amuñu lu dul la sant ndax lii xew ci àdduna ñu naan Dubaay nangam barab sam nangam feneen nangam sa njaboot bu jigéen jaa ngi ñuy toog kenn dàqule barke Seexul Xadiim lu ñu bëggoon ci àdduna mën nañ ko waaye loolu su jëlee ñun ñëpp téye nañ delloo waat leen seen valeur wax leen jigéen nan la war a mel bind ko waxoo ko bàyyi de danga koo bind wax leen qualité yi nga xam ne moom la jigéen di mel ñii doo dem mukk dégg leen ci ay taw yu bàyyi taw yu feneen jamais doo ko dégg kon ñun duñ la sant loo gorew ñu xale yu góor yaa ngi nii rafet car macha allah kon ay cantal mel nañu war a mel am doole mën a tukkal àdduna ci saa
waaye ñun suñu waree mooy ñëw di la sant suba ngoon bu guddee ko ci loolu yàgg fi loolu di ànd njaboot bi sant nañ la gërëm nañ la di la ñaanal nga yàgg fi lool di ànd wér mboolem luy kuréel ci kër gi mboolem luy kuréel ci dëkk bi muy ànd liggéey borom daam muy section muy Baye Fall muy kuréelu jaajëfe Bamba muy kuréel bu mu mën a doon ñoo maase ñoom ñëpp di la sant lool kon sant nañ la gërëm la di la ñaanal nga yàgg fi lool te ànd sax fi loolu yàgg fi lool sax fi ba doon ñi sax ay soxla loolu